asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di dellusiwaat ak yéen ci suñu tomb ñaareel suñu bindum ñaareel suñu jataayub ñaareel ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jëme ci man huwallah, ana kan mooy sunu boroom subhanahu wa taala. ñu waxoon ne jamono ba nekk itam sunu boroom subhanahu wa taala moom moo ñuy xamal moom mooy kan. moom ci boppam ci lañuy dellu mu wan ñu moom mooy kan. demee ci suuratu Yunus ci njëlbeenam yaa ngi gis sa boroom di leen wan ne seen boroom bi leen bind te moom leen moom mooy yàlla, te it bind leen yéen rek, moo bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, muy loo xam ne daf ko bind ci leer, bind ko ci matière, du màdd, du loo xam ne bëtu doomu aadama bii ci boppam da ciy dal di ko gis ak bëtam wala mu di ko làmb di ko daj. moo bind itam juróom-ñaari suuf yooyu. kawnu bi ñu nekk di mulk yi itam ba tey moom moo ko bind. kon seen boroom mooy ki leen bind ak mboolem lu seen bët di dal seenum nopp di ko dégg. inna rabbakumullah, inna rabbakum wér na ne seen boroom bi leen bind te moom leen allahu mooy yàlla. te allazi xalaqa alsamawati wal ard fi 6 ayaamin summa stawa ala al arsh yudabbirul amr, muy koo xam ne lépp ngi ci loxoom, lu yëngu moo ko yëngal, lu dal moo ko dalal. te it ma min shafiin illa min baadi iznihi, amul kenn ku taxaw mën a tinu ab jaam ci kanam boroomam lu dul ginnaaw bu ko suñ boroom subhanahu wa taala joxe ndigal ci mu mën koo tinu. ëllëg yowmal qiyaam waxuma taxaw wax ne da ngay tinu nit ngir yàlla jéggal ko, waaye jëmmi wax rek doo ko mën a def lu dul ci kaw ndigal. laa yatakallamuun illa man azina lahu rrahman, ku amul izn ci wax sax du mën a wax. am na jaam yoo xam ne sunu boroom fonk na leen, teral na leen, yëkkati na leen, darajaal na leen ba jox leen ndigal ci ñu mën a taxaw ëllëg yowmal xiyaam tinu ay jaam ci yàlla jéggal leen, yàlla jéggal leen. waaye nag sunu boroom waxe ne loolu nag ci sama ndigal rek lay amee. ma min shafiin illa min baadi iznihi. kon ku gëmul ëllëg jàpp ne lépp tey la, yaa ngi nelaw. su boroom dellu war ne kooku ba tey may wax xam leen ne muy seen boroom bi leen bind te moom leen. dalikumullah, dalikumullahu rabbukum, kooku ma leen di wax mooy yàlla mi nga xam ne moom moo leen bind te itam moo leen moom. kon nag fa'buduhu, jaamu leen ko. suñ boroom boobu moo ñu bind, moo ñu moom, te wax nañu ne bind ñu luyul ngir ñu jaamu ko. wa maa xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. jaamu sa boroom ci kaw suuf nag mooy wommatu ci ay ndigalam, moytu ay tereem. wommatu gi ngay wommatu ci ay ndigalam ak jaamu la, ndax dafa la koo sant. moytu ndiku gi ngay moytu ni ko ay tereem ba tey ak jaamu la, ndax dafa laa tere tere yooyu. kon nag biñ la teree nga bàyyi loolu ak topp la. mu wëlbati ko nag ci yërmandeem daal lay dig ngërëmam ak aljanna ci boo toppee ay ndigalam. tëkkule itam ci sawara ak meram ci boo moytu ndikuwal ay tereem. te fekk leen lu ci nekk yërmande tax. topp ngay topp ndigali sa boroom yokkul nguurug sa boroom,
mooy gi ngay mooy yàlla di dal ci ay tereem wàññiwul nguuram màbb ko waaye dafa am yërmandi ak teraanga ju kawe jum la bëggal te faaw nga set door a mën a jot ci loolu mu jox la ay ndigal jox la ay asmaaw yoo xam ne ay sifaat la ci moom nga xam ne boo ko dee sàbbaal melokaan yooye day feeñ ci yow mu mel ne xablul matin ci yow boo mën a téye ba jot ci kënz ndàmb lu mag loolu la suñ borom di dël te bëgg la koo jox mel ni ku la wutal yére yu set bëgg la koo solal ne la waaye demal na nga sangu boo sangoo ba set mu daal la koy solal kon jaamu gi ngay jaamu sa borom yow lay leeral sama xel di fóot sa xol di dundal sa ruu ba nga mën a jotaat sa yëg-yëgi démb ci alamul arwaax bala nga ñëwagul ci àdduna nga amaat réseau bi nga amoon ci sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala kon jaamu gi mu lay jaamuloo yow la amal njariñ waaye jaamu gi la sa borom di jaamuloo muy ndigal yooyu mu la sant séddalikoo ci ñaari anam lenn li jëm ci sa digganteeg sa borom lenn li loo xam ne yàlla daf la koo sant li war koo jëflanteeg sa moroomi jaam yi ngay dundal ci kaw suuf muy ndey di baay di rakk di doom di dëkkandoo di mboolem doomu aadama yëpp di mboolem ayawaanaat yi rabi géej gi ak giir ji ak jaww ji lenn lu ci nekk rek am na jëflante bu la war ci sa diggante ak moom ndax daf ne xalaqa lakum ma fil ardi jamian lépp lu nekk ci kaw suuf suñ borom ne daf koo bind ngir ñun teewul nag lenn li di feeñ ci wetu jamaal lenn li di feeñ ci jalaal waaye lu ci feeñ rek nga xam ne ci coobare yàlla la ak kàttanam ak sañ-sañam la ci feeñ ci jamaal laaj sant yàlla nga sant ci sa borom subhanahu wa taala bu baax la ci feeñ ci wetu jalaal laaj muñ te boo amee daraja bu gën a kawe mooy rida nga war caa gërëm bu sa borom ci ay dogalam doomu aadama dogali suñ borom yi daf koo tiim di sotti ko ci kawam ni ab taw lii di jalaal lii di jamaal jamaal mooy li nga xam ne yàlla dogal na ko muy feeñ doon yërmande ci yow doon xéewal ci yow doon jàmm ak mucc ci yow nga war caa sant sa borom subhanahu wa taala la cay jalaal moom itam mooy la nga xam ne ma ngay feeñ ci yow te amoo ci sultaan amoo ci benn sañ-sañ ndax coobare yàlla ci la wàcc ci yow waaye nag boo koy xool ci kaw li ngay gis du xéewal ci yow ci li ngay gis ak bët ndax lu naqare la doon wala aw tiis wala feebar wala yu mel noonu mooy yi nga xam ne rek mi ngi wàcc sa kaw te gërëmluwoo ko bëggoo ko gënalu la waaye nga war caa muñal yàlla ci ay dogalam te xam ne yàlla dana fekk jamaal dana fekk jalaal mu feeñalaat ci jamaal suñ borom mën na laa feeñal ci yow jalaal masalan mën na laa andil nattu feebar bu méttee métti waaye ci biir feebar boobu tam mu feeñalaat ci jamaalam mooy bi mu la ko tegee gis ne taxaw nga ci taxawaay bi ab jaam war a taxaw muy am ci rida muy gërëm lu yàlla ci ay dogalam soo ñëwee doole ba mënoo nga am ci ñuy wax sabru mooy xam ne ku la ko sañ a teg moo la ko teg nga muñ ko loolu suñu borom da cay mujj wotteewaat ay xéewalam muy jalaal joo xam ne day mujj soppalikuwaat jamaal ci yow waaye ci biñ ci taxawee taxawaay bi nga war a taxaw ci nga mën a amee loolu su ko defee loolu ak anam la ci topp sa borom subhanahu wa taala ci loo xam ne sa diggante la ak moom mu des beneen pàcc boo xam ne topp yàlla la gu jaare ci jaami yàlla yi kenn ku ne am na la lu la sa borom sant ci moom bu dee waajur am na lu la yàlla digal ci sa diggante ak moom ci rafetal ak womat goo xam ne boo amee gis-gis doo gis ne moom ngay jëflanteel waaye da nga gis ne sa borom ngay jëflanteel ci say waajur ndax yàlla mi la bind te moom la feeñal la ci ñoom moom moo la sant ci ñoom womatu ak jëfi njekk ci ñoom nga xam ne la ngay sàmm ci ñoom yàllaay tax te it da ngay am yëg-yëgu ne yàlla ngay jëflanteel ci ñoom waaye du ñoom ngay jëflanteel bu dee ci say soxna noonu bu dee ci sa njaboot noonu bu dee ci say mbokk noonu bu dee ci say dëkkandoo noonu bu dee ci ñi ngi bokkal di dund ci kaw suuf ñëpp ci ay nit noonu
ñu gëm yàlla ak ñu gëmul yàlla wet gu ne rek am na lu la ca war soo leen rombee tam ba ci rabi jéeri ji ak jaww ji ak géej gi li ci nekk lépp leen lu ci nekk am na lu la ca war ci jëflante ci lu laaj defin war a set ak la la ci yàlla daganal nga sañ caa jëfandiku ak la nga xam ne da ko araamal ci nga xam ne suñu koo lekk waaye suñu koo jariñoo ci kaw ak la nga xam ne suñu ci lekk suñu ci jariñ bàyyi ko noonu rek moo la war lu mu ci doon rek nga xam ne yëg-yëg bi ngay am mooy sa borom ngay jëflanteel ci lii ndax moo am lu mu la digal ak lu mu la tere ci lii kon wet googu mooy wetu topp sa borom subhanahu wa taala li aju sa digganteeg sa borom ak li nga xam ne balay sa borom moo la ko sant ci jaam yi ma waxoon ne itam tere yi itam ak topp la yi la sa borom tere itam boo ko moytandikoo loolu ak topp yàlla la ndax nee nañ la bàyyil nga bàyyi loolu tam nga tàmbalee ko ci sa jëmmi bopp moytandiku tere yi sunu borom yi xam ne tere gi mu la koy tere it yow la amal njariñ waaye mëbbul nguuram yaay ki nga xam ne boo moytandikoo tere yi rek da ngay mën a set tilim du am ci yow bi nga nekkee di jëfe ndigal li fi nekkoon ci tilim yaa ngi koy raxas ngir mu set bi nga moytandikoo tere ba dematoo ci yenn tere itam day tax lu setal gi yomb te taq dootu ñëw su boobaa loolu daal lay jural nag nga gën a gaaw a yàlloo mën a jot ci leerug suñu borom googu subhanahu wa taala bu ko defee tere yàlla yi itam am ci loolu sa digganteeg sa borom la waaye am ci loolu it loolu yàlla tere la waaye mu aju ci sa digganteeg nit ñi muy waajur am na lu la sa borom tere ci sa digganteeg moom lu mel ne ñàkkee ko teggin wala ñàkk yërmande ci moom wala yu mel noonu bu dee say doom bu dee say soxna bu dee say dëkkaloo bu dee mboolem jullit ñi koy dundal ci kaw suuf ñenn ñu am na luñ la tere ci moom la ci jiitu mooy tere nañ la tooñ tere nañ la ñàkk yërmande yooyu yëpp nga moytandiku loolu tam bàyyi ay tere la te dee mboolem li yàlla bind ci ayawaanaat yeeg rab jiiri ji jaww ji lépp leen lu ci nekk lañ la ci tere nga moytandiku ko loolu mooy topp suñu borom subhanahu wa taala moo tax li mu wax ne ilayhi marjihukum jamian su ëllëgee buñ delloo ci moom ñu fekk la nga nekk abdan shakur jaam boo xam ne toppoon na yàlla gërëm loon na ay dogalam saxoon na ci jëfe ay ndigal ak mooy ci tere su ko defee lépp la sa borom digoon rek da nga fekk mu matal ko ci yow keroog nga xam ne yàlla ab digam rek mooy dëgg te du foosi mukk wa'dullahi haqqan kon la ko waxe wa'dullahi haqqan innahu yabda'ul xalqa summa yu'iduhu kon sun borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo ñu bind te itam moo ñu moom digal ñu ay ndigal tere ñu itam doon ki ñu feeñal fii ci kawnu bi moo ñu jëli ci adam ci moomeelam feeñal ñu ci kawnu bi ñu nekk fi ba tey di ak moomeelam buñ demee ba mu soob ko mu jëlaat suñu jëmm delloo ko ci cosaanam muy suuf ba léegi di ak moomeelam suñu ruu itam mu delloowaat ko ci aalamul barsaqi ba ëllëg yawmal qiyaam ba léegi di ak moomeelam mu àtte jaam ñi innal awwalina wal aaxirin la majmauna ila miqaati yawmin maalum loolu suñu borom moom it moo ko digee moo ko wax xam ne bisi ngi ci kanam bu ñuy nit boo xam ne dana ci dajale ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi ñëpp rek mu àtte leen bu keroog man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha ndax kenn ku ne ci ñun joxoon na ko xel ba taxoon mu togg ko ay jëf ñun niwoon yonente boo xam ne dikkoon na xamle lii ak bëggam xam ne itam lii ay tereem bi yonente yi demee itam wóotaloon na ñu wuutu yonente yi ci liggéey booba jamono bu nekk ñuy xamle dëgg ak njub fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabi hudaaya fala yadillu wala yaxsha yonente yi jógee itam nit yàlla yi wuutu leen ci liggéey boobu seen itti yëpp doon orienté doomu aadama yi jëme leen ci dëgg ak njub ja'alnahum a'immatan yahduuna bi amrina yooyu yëpp nekk yoo xam ne doomu aadama daf koy war di bàyyi xel xaw ne kaw ni bii dëkku fi du bérébam te diir bi mu fi am itam diir bu gàtt la diir bi mu fi am diir bu gàtt la kenn ku ne bu gersoo day mel ni ak xaleem démb rek la bi muy nekk gone gu jëmagul fenn nga xam ne sax dalagut tollugul fenn daanaka day mel ne loolu démb rek la te boo xoolee sax doo xam ba xam li nga jot a dund danga ko dundaat wala déet kon yooyu
yu mata bàyyi xel la xam ne fii nii du béréb bu ñu sax dafa am ku ñu bindoon andi ñu fi jëfloo ñu fi rek te diñu joxaat beneen dikk ëllëg yowmal xiyaam ngir àttewaat ñu ci suñuy jëf kon dañu war a di ñuy wax force la occasion la boo xam ne dañu war a profité ngir seetal fi suñ bopp ngir mën a yàlloo yërmande yàlla ak ngërëmam xam ne dund bi gàtt na lool dafa misaaloo ne rek ab taw bi nga ko bàyyi ko gisee mu bàyyi ko ci asamaan daal di wàcc daal di mel ne lu def ab taataa ci sa buntu néeg nga di ko gis muy nurub taataa waaye diir bu gàtt rek nga xool daal di gis mu niis daal di dugg ci biir suuf nekkinu doomu aadama ci kaw suuf daanaka mën nga koo misaale noonu am na toq dox yoo xam ne bañ dalee rek la ñu seey ba mu dajaloo bay nurub taataa tam yëggul mu daal di seey am na ñoo xam ne bi ñuy feeñee ci kaw suuf dunduñu sax lu man ñetti fan ci kaw suuf daal di faatu am ñu dund ay bis door a faatu am ñu dund ay weer am ñu dund ay at waaye lu ci nekk rek yàgguñ ci kaw suuf suñ démb ci adam moo gën a yàgg te suñ ëllëg mooy suñ biir suufa yi suñ barzaq mooy gën a yàgg kon sax nekk ci kaw suuf moom diir bu gàtt la dafa mel ne diir su gàtt si ndox mi am ci kaw suuf rek daal di seey kon diggante bu gàtt la ñu am waaw boo xamee ne sa démb gën a yàgg xam ne ci biir suuf ngay gën a yàggal rek kon nga xam ne yàggoo ci kaw suuf kon li la fi indi li ko Cheikh Salihu Mbacke radiyallahu anhu daan waxee rek li ñu fi indi te bàyyi ñu fi loolu boo ko xasee xam rek war ko def muy yitte kon foofu lañ ci yem ak yéen xam ne rek ne sunu boroom subhanahu wa taala mooy ki ñu bind te itam moo ñu moom li suñ bët di dal lépp suñ nopp di ko dégg moo ko bind moo ko moom ak moomeelam la yàlla moo jël ci moomeelam ci màdd ci matière bind ci lu ko soob jëlaat ci moomeelam ci ruux bind ci lu ko soob moom nag muy yàlla joo xam ne dara fëcciwul ci moom te fëcciwul ci dara susoowul ci moom te susoowul ci dara ni mu ñu ko waxale boppam rek lam yalid walam yulat te daf ñëw ñëkk wax ne moom kenn képp la qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad sadaqa allahu alazim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ak jërë ngeen jëf bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع